asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 dañu koy doore ak match bi war a dox diggante Sénégal ak Gambie nga xam ne war nañu ko amal muy match amical ci li nga xam ne mooy mois de mars bile gannaaw bi ñu fi waxee Sénégal Pérou voilà Sénégal Gambie itam taxaw na kon mooy ñaareelu match bi nga xam ne Sénégal dina ko football ci mois de mars bile Sénégal Pérou bi nag mooy njëkk boobu moom France lañ koy footballee voilà mu ngi war a xew le 28 mars 16h maanaam bu ñeenti waxtu ci bëccëg jotee li jaaxal nit ñi nag mooy lan moo waral ñu war a jouer foofu la ca France ci match boo xam ne maanaam ki ngay footballal xëy na fekki woo ko fekkiwu la voilà waroon nañ mën a xool xëy na beneen dëkk bu fekkee mënuñu ko recevoir fii te jàpp naa ne sax waroon nañ ko mën a recevoir fii ci réew mi comme ça nit ñi war a mën a dem teewal li nga xam ne mooy équipe bi supporté waaye France ga ñu ko yóbbu nga xam ne kat moom nga war a njëkk a jouer ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi nga war a dem ba ci buntu këram wala biir këram sax voilà na ko noonu voilà mu ngi nii kaay xool li ma mënee loolu daal moo jaaxal nit ñu baree bari ci li nga xam ne mooy mbir yi en tout cas match bi foofu la ci France lay amee waaw ma daal lan lañ ko mën a tuddee lu waral ba fédération bi war a mën a tànn France rek di fa footballé ji te ñu xam ne seen adversaire te ñoom la ñuy waajal match yi ñuy joué France la ñuy waajal ak ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal poule ci coupe du monde ba beneen match bi nag mu ngi war a xew suñu diggante ak Gambie comme ni la ko waxee 31 mars lay doon maanaam ñetti bés gannaaw ga boobu moom fii ci réew mi lay doon maanaam fii Sénégal ci stade Me Abdoulaye Wade lañ koy fële muy match boo xam ne dina am solo lool ndax Sénégal ak Gambie moom yaakaar naa ne gëj nañu football li nga xam ne mooy match amical te waroon na mën a nekk nag loo xam ne xëy na warul di gëj ndax ñaari dëkk lañ yoo xam ne ku ci nekk am na loo xam ne jot nga ko wane Gambie gis nañ fi Coupe d'Afrique bi passé xëy na demuñu waaye bu ñu xoolee ñaari kaar yi ci ginnaaw yëpp dem nañu benn bi sax demoon nañu ba quart de finale li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique fële ci Cameroun la woon léegi nag ñu gis ne Gambie ñoom itam am na fu ñu teg seen bët am na fu ñu bëgg a yegg ci wàllum football gi moo tax du jouer genre match yi dina leen arrangé lool voilà ngir ñu war a mën a xëy na jàngat ci li nga xam ne mooy ay njumte wala bokk lenn ci li ñu war a mën a jubbanti laataa ñuy yegg ci match officiel yoo xam ne ñoom it war nañu ko amal donte ne demuñ ci coupe du monde ba waaye yeneen i compétition ngi ñëw bu ci mel ni éliminatoire CAN xam ngeen ne du yàgg dara ñu door ko kon Gambie itam dina soxla genre match yu mel ni ngir waajal boppam te nag footballé ko fii ci réew mi dina nekk loo xam ne xëy na mooy gën ci moom ndax xëy na am na Gambien yu bari yu nekk fii ci réew mi waaye it am na Gambien yoo xam ne xëy na dina leen jaral ñu dal di tukki maanaam travel dal di dem foofule dal di seetaan li nga xam ne mooy match bi ngir jàppal tànk seen équipe en tout cas ñaari match yi moom taxaw na yëpp ci mois de mars bi lay doon 28 mars contre Pérou waaye itam 31 mars fii ci réew mi voilà mu nekk match boo xam ne 19h lañ koy football muy Sénégal Gambie gi comme ni la ko waxee 19h lay doon la 31 mars bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee leneen lu mooy loolu nag li nga xam ne moo aju ci xew-xew yi am démb ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi coowal ki nga xam ne moom la ñuy wax Cristiano ak Vinicius Junior mel na ni fi mu ne nii kat maanaam mbiri voilà dal dinay tàbbi ci loxoy UEFA nee nañu UEFA voilà dal dina ci ubbi li nga xam ne mooy ab enquête voilà ngir gëstu mbir yi ngir dugg ci biir xam exactement lan moo xew ndax xam ngeen UEFA moom dañuy xeex wàllum racisme ki nga xam ne nag mooy Cristiano moom dal dinay def li nga xam ne mooy release statement am comme ni ko Vinicius defee Vinicius bi nga xam ne moom voilà dal dinay naqaru li nga xam ne mooy jot a xew yëpp te mu jàpp ne xëy na lu demeel lu muy ñaawlu la ci li nga xam ne mooy football fi mu toll Cristiano moom itam def na statement am xëy na dañ ko xelal voilà ngir dama ragg sa der moom nag dal dinay wax ne moom mosul wax ki nga xam ne mooy Vinicius li nga xam ne mooy Hermano la ko wax mooy frère voilà léegi nag question bi mooy lan moo tax kon muy dëpp gémmiñam maanaam di muur li nga xam ne mooy bu fekkee ne frère rek la doon wax mu ne frère lan lañ ci nëbbee gémmiñ loolu nekk coow loo xam ne fi mu ne nii daal dinay tàbbi ci li nga xam ne mooy ay plateau yu bëree bëri gis nañu nag waaye balaa ñu ñëw ci loolu ñu yeggali li nga xam ne moom la UEFA dal di fas yéene voilà comme li nga xam ne moom la leen wax léegi ubbi ci li nga xam ne mooy ab enquête te loolu nag enquête bi ñu ngi koy tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy acteurs yi teewoon ci li nga xam ne mooy terrain ba yu ci mel ni Mbappé boobu nee na moom moo ko déggal boppam mu woo ko li nga xam ne mooy mono lu toll ci juróomi yoon voilà te loolu mooy golo léegi nag comme ki nga xam ne mooy Mbappé ak ñeneen ñi mel ni ñoom maanaam ñi nekkoon ci terrain ba daal fa la ñuy dooree li nga xam ne mooy enquête bi voilà ñu wax li ñu gis ak li nga xam ne dégg nañu ko ñu boole ko élément yi nga xam ne jot nañu ko am kay di xibaar bi nag fi mu tënkee mooy nag xam naa ne li nga xam ne mooy mbir yooyu ngir jëlee ci ab daan xëy na mën na jafe li ko waral mooy bu fekkee amuñ benn matériel bu mën a tege ci table bu mën a wane ne dëgg-dëgg kii moo wax lile xëy na mu doon audio wala ab vidéo dina jafe te nag loolu yaakaar naa ne luy jafe la ndax joueurs yi moom takkaluñu leen ay micro ñaareel bi mooy bi mu koy wax dafa dëppoon li nga xam ne mooy gémmiñam maanaam yéreem la jël comme ni yenn joueurs yi di def léeg-léeg ba ñuy wax dañuy couvrir seen gémmiñ pour ma bañ a xam nit ñi bañ a xam li ñuy wax te nag kii li nga xamante ne moom la wax ba mu koy wax maanaam nit ñi mënuñu jàngat ci li nga xam ne moom la wax ci gémmiñam ndax gisuñu ko da koo nëbbu léegi nag ci kaw loolu am na ci ñoo xam ne réagir nañ ci voilà ku ci mel ni légende hollandais bii nga xam ne ñu ngi koy wax Sneijder moom nag li mu wax mooy mun amul benn déngi donte na Cristiano weddi na mun amul benn sikk sàkk ci ne loolu Vinicius wax ne moom lañ ko wax mu ne loolu moom moo ko wax kii di Cristiano moo ko wax Sneijder xam ngeen ko ancien joueur équipe bi nga xam ne mooy Inter de Milan Real Madrid
voilà bëri na club yi mu jot a jaar ba ci Angleterre sax toj na ko moom kooku di Sneijder xam ngeen ko voilà moom nag dal dinay wax ne daal moom daal amul benn sikk sàkk zero doubt la wax I have zero doubt that he called Vinicius monkey loolu la wax mu ne amul benn sikk sàkk ci ne ki nga xam ne mooy Cristiano moo woo ki nga xam ne mooy Vinicius golo te mu ne maanaam am na ci li nga xam ne mooy yaqin wu mat sëkk ndax mu ne bu fekkee ne loolu rek la réaction ki nga xam ne Vinicius rek dafay wane ne li nga xam ne moom la ñu ko wax maanaam lu doy waar la mu ne nañ xool rek li nga xam ne mooy réaction Vinicius yéen ñëpp xam ngeen ne Vinicius ku bëgg kokkante la voilà ak li nga xam ne mooy wax ju bari waaye nag gis nga bi ñu ko waxee wëkkat la def mu ne réaction rek dafay wane ne dëgg-dëgg maanaam kii li mu koy tuumaal moo ko def ñaareel bi mooy ba léegi Sneijder mooy wax mu ne bu fekkee ne ki nga xam ne mooy Cristiano maanaam waxut loolu mu ne bu fekkee frère rek la doon wax mu ne ana lan moo ci jar nëbb li nga xam ne mooy gémmiñam lan moo tax mu nëbb gémmiñam kon bu fekkee loolu kese la mu ne nag lenn moo ko jaaxal mu ne mbir nag nit bu fekkee da ngay dem bay wax yenn yi si ci yu ci mel ni le mu ne boo demee ba kay wax da ngay jël sa responsabilité ba mat sëkk nga nekk góor voilà maanaam nga nekk góor jarul ngay nëbbu looy nëbbu maanaam bu fekkee ne dafa dem bay wax yenn kàddu yi mu ne nag dégg nga maam na ko wax ouvertement bu mu nekk loo xam ne daal dafay nëbbatu mu ne jarul woon muy nëbbu li nga xam ne mooy gémmiñam moom loolu la gis wala lii nag scandale la boo xam ne day voilà lu ñu war a jóg la te nag maanaam lu doy waar la moom mënul comprendre moom Sneijder mooy wax loolu mënul comprendre ba tey jii fi jamono toll ñuy woowee nit ñu ñuul ñi ay golo mooy loolu daal moom mënu ko comprendre te leneen loo xamante ni maanaam jaaxal na ko mooy ki nga xam ne mooy Cristiano si boppam mu ne moom sax dafa am ay black teammate maanaam daal am na ay noir ñoo xamante ne ay teammate am lañ maanaam ay coéquipier am lañ mu ne la ko jaaxal mooy ñii fan la ñuy xalaatee xanaa ñii duñuy xalaat yow sa équipe sax am na ay noir ba pare ngay dégg maam yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci derum nit ku ñuul mooy loolu daal lu ko jaaxal kàddu yi kooku di Sneijder moo ko wax am na tam yeneen joueurs yu bari yoo xam ne wax nañu ko ci Rio Ferdinand bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la Rio Ferdinand xam ngeen ko moom itam wax na ci mu ne moom li ko jaaxal mooy ñu bari dañ naan Vinicius Junior maanaam mérité na li ko dal maanaam daal disaaf na ko li tax mu ne nit ñi di wax loolu mu ne dañ naan voilà moom moo célébrer lan moo tax muy dem di fecci mu ne lan moo tax maanaam nit ñi buñ dugalee waruñu mën a célébrer mu ne célébrer dafa bokk ci li nga xam ne mooy football voilà is part of the game lan moo tax warul mën a fecci maanaam célébrer bu fekkee da nga dugal wala dara da nga war a dem nga def li nga xam ne mooy maanaam feetees li nga xam ne mooy sa mbégte mu ne ñiy wax loolu yëpp maanaam dañu bëgg a justifier rek pour wane ne maanaam ki nga xam ne moo def li nga xam ne mooy acte of racisme am na ci droit mu ne loolu nekk na loo xamante ni kenn mënu ko défendre maanaam koo xam ne daal dafa def crime ba noppi ñu ne ko daal ki nga ko def mérité na ko ndax moom moo def lii mu ne loolu mooy li nga xam ne moo ko gën a jaaxal ci mbir mu ne buñ ñu sonal moom daal mënul comprendre ñi nga xam ne dañuy défendre li nga xam ne mooy action bi nga xam ne xew na démb parce que dañ ne Vinicius Junior dafa def li nga xam ne mooy célébrer mu ne lan moo tax léeg-léeg joueur di dugal ba noppi yëkkati mbubbam maanaam comme ni gars yi di def téye ci mbagg yi yëkkati mbubb yi ba noppi di wane numéro bi ne man la affaire bi man la mu ne loolu lu mu doon loolu bàkku la rek mu ne moom sax moom Rio Ferdinand mooy wax ba tey mu ne boo gisee mu xam Ghana mu ne lan moo tax mu xam Ghana mu ne daf ko xam parce que Ghana yee dañu gis bu ñu dugal ku ci mel ni Abdé Pelé dugal ba noppi di fecci mu ne lii moo tax mu xam Ghana mu ne lan moo tax mu bëgg Nigéria maanaam mu bëgg leen trop mu ne parce que ni ñuy célébrer seen but maanaam bu ñu dugalee maanaam loolu mooy li nga xam ne xam nga dañuy fecci baa ñuy def li nga xam ne voilà mooy di tëb di prier affaire yooyu noonu mu ne yooyu daf koo neex loolu daanaka moo gën a tax mu bëgg Nigéria moom Rio Ferdinand maanaam yooyu yëpp ay xeetu célébration la ku nekk ak ni nga koy defee voilà bu fekkee nag nit ki dugal na voilà léegi nag def li nga xam ne mooy xeetu célébration bi nga xam ne xëy na moo ko saf saagawut kenn manqué wul respect kenn après ñu bëgg a jël yëg yenn yi teg ko sa kaw ba noppi ñu bëgg a wëlbati ko di wax ni daal maanaam loolu ki ko def sañ na ko mu ne loolu da koo jaaxal ñu ci bare ci wax waaye tënk gi daal ci gàttal mooy UEFA ubbi na ci enquête te nag joueurs yi nga xam ne dégg nañ ci amu ci kenn koo xam ne rafetlu na ko léegi nag lenn man moo ma jaaxal man mii mooy nit ku ñuul kuy défendre koo xam ne dafay abuser nit ku ñuul mu ne lii man moo ma jaaxal voilà lii man sama kàddu la man xam nga ñu bari ñun dañuy wax ne tubaab bi dañuy raciste waaye fii racisme gi yegsi na fii ndax kat da nga gis nit ku ñuul koo xam ne maanaam dafay défendre li nga xam ne mooy xeetu racisme yi même nit ku ñuul ñun ñii dañuy raciste ñun ñii dañoo raciste parce que fii nii ci biir réew mi am na ci ñenn xeet yoo xamante ni dañu dégg nga maam xeeb yeneen i xeet yi loolu ay xeetu racisme la rek nit ñi ñuul ñoo gën a raciste te loo leen def na ñu gis seen bopp te yooyu yëpp dafa jekkul jaaduwul rawatina nag bu xewee ci biir terrain bi koo xam ne joueur professionnel la am na yoo xam ne dëgg-dëgg nag jaaduwul voilà kon moo ngi noonu mbir mi daal dinañu topp loolu buñ ci amee yeneen i xibaar dinañ ci dellu siwaat li tax nag mu intéressé ñu bari mooy yéen xam ngeen ne Kalidou Koulibaly dund na fi li nga xam ne mooy lu nu mel ba muy nekk ca Napoli am na fi yeneen joueur yoo xam ne dund nañ ko foofu la ci Espagne bëri na lu mu fay xew mais joueur yu bari yu nu mel bu leen dalee dañoo yaru ba nga xam ne dañuy sëgg noonu rek bàyyi mu jàll quoi comme ça mais nag bu fekkoonte woon ne maanaam comme Vinicius ni muy def ni xëy na keneen def na ko maanaam loolu xeex la boo xam ne dafay dimbale yeneen génération yii ñëw su ko defee xëy na ñi nga xam ne ñoo di kilifa jël ci ay matukaay ba nga xam ne lu mel dootu am parce que am na ñoo xam ne yu ne mel mënuñu ko muñ mais am na ñoo xam ne xëy na mën nañu ko muñ waaye loolu yëpp dañu war a ànd xeex ko mu jógee fi ndax bokkul ci li nga xam ne mooy wàllum football ndax li mu mën a yàq moo bari